jikko yi gën a garaaw iñaan ci la bokk gis nga am sa wujju di ko iñaane dangay wow ku woro su jeex moom muy jekk nag tubaarikaal di gën a jongama jëli ko waaw jëli ko nee ma tubaab calme-toi ndaxte man fi mu ne nekkatuma tubaab calme-toi ndox mu sedd souffleel Rico voilà su ngeen jëlee këppoo seen périg yi ngeen xam ne julliwul waaye kenn mën la ko te na say ay moom lay këppoo ma nga nee ma këppoo yaay nag yaay périg yi terewu ñoo julli de bu ñu bëggee julli dañ koy dëppi teg jàpp ba sell julli ba pare sa ko dëppwaat terewu ñoo julli moom Doucouré booy dem Mbëbës yóbbaale ma wax loolu bon je ne comprends pas mais est-ce que doo fekk benn Modou nga fait la visite à la Mbëbës pour man nii man scientiste laa ñëw ngeen toog ngeen jàng leen ma làqu na le léegi ku nekk bu nekkee ne ci li nga mën da ngay yam kañ ngay mokkal li si des def leen seen exo anglais ma toog na le def sama exo maths. On va le faire détail par détail vente aux enchères. Modou kan lay wax rek ñu appliqué ko ma ne 1 la rek mu doon 1 2 la mu doon 2 su ma jaayee pare bu yàqoo fay la ba ma gis ne sa jox ma ko waay looy jaay lan nekk ci mbuus bi dam bi dafa muus démb Doucouré dafa dem indi mbalitu tubaab Mbëbës fii laay communiqué ak yow doo jeeg buy am leer na doo ko am doo mës a am xanaa leer na tubaab de billaahi li mu sañ ci baat boobu jar na ko lu ne ci àddinaam bés boo ko waxaatee billaahi sa organe génital bi lay dagg mais répétez le mot da ngay wax répétez le mot waaw Fatma maa ngi lay nuyu yaa ngi ci jàmm wuy leen ma kuy defar sëy ba sa sëy di nekk fi nga mën a sëy bi tubaarikàlla maa ngi quitté live bi déedéet pour quitté nanu defandoo live bi tey maak yow lan ngay def nii da ngay butti tun comme waa ji ni mu def du loolooy si danga cee mer si na bu ma nii waa ji kat nii la doon def nga bég ci sa bàyyi di ko def nga mer yaa ma ni lee mooy sinab bi pare dangaa bëgg a dugal li ñu naan sa papa day nekk fi di ñaar di def xaalis. fan ma caam waxal yaa da caam bàyyi ma yóbbu lu mu la fay ma fay sama xaalis waaw léegi yaa da caam envoyé ko kii nga ko envoyé mooy directeur lan société bi ban société yaay kii doxuma la bàyyi ma naa da caam yaay bàyyi kii Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.